asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen bokki julli yi bokki taaliba yi bokki déggatu yi maa leen nuyu man Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Ismaïla Khalifa Mamour Diarra di nuyu ñëpp di nuyu itam nuyu bi ñu jaarale ko ci Cheikh Mountakha mi yoon xalifa général de Mouride di suñu yaakaar tey ak ëllëg ay kàddu yi jéggalu rek la ci yàlla dogal xew-xew bi nga xam ne moo fi jaaroon ci fan yi duggoon ci biir kër gi te lépp di liggéeyu seytaane yàlla dogal nag ba mu xewee rek wax dëgg yàlla ñëpp taxaw na ci lu ko fay ak lu ko lijjanti loolu nag yàlla dogal biñ ci dox di ci wax ma ànd ko kilifa yëpp ñu di ci dox njabootu Mamour Diarra gépp ba yàlla dogal mu dugg ci noppam sëñ bi ko sëñ bi yëgee rek moom fi saasa dafa daal di joxe ndigal ci loola moom lañ ko daal dakkal te it dafa yem te lépp bëgg lu baax ak xam ne ak njabootam ñoom rek te réew xëju ci diggante bi la daal joxe ndigal loola moom nañ ko daal dakkal moom ba loolu ba kàddoom jibee nag rek ci la ñëpp lu bëtigul waaye jàppoon lu waaye xalaatoon xam ne kàddu genn gee sëñ bee ko moom te joxe na ci ndigal lim santaane moom nañ ko defal ni mu ko bëggee rek te moo gën ci bokk yëpp ndax mooy suñu njëriñ te ak ëllëg ci biir loolu nag ñu di ko sant moom Cheikh Mountakha bu baax a baax a baax di gërëm it di sant it di gërëm suñu wëlëre suñu xarit sëñ Sidi Mbacké Abdou Lahad mi nga xam ne tey moo ne ci bopp ko sëñ Abdou Lahad ndax moom it wax dëgg yàlla suñu xarit la suñu wëlëre suñu lépp te moom it wax dëgg yàlla ab taxawaayam rafet ci lool ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla yàggal ko ci kanam njaboot gi di ko jégalu it ci njuumte loolu nga xam ne amoon na ci biir njaboot gi te loolu lépp di liggéey seytaane ñu ngi koy jégalu di jégalu it mbokki mbaakol yi nga xam ne suñu tur da cee feeñ te loolu it warut ndax diggante fii kër gi ak mbaakol benn bopp lañu genn njaboot lañu kon diggante bi lenn fi dugg lu fi wër te dugg xëju fi moo tax nag te seenu tur ñu tudd ko ci loolu la ñoom ñu ngi leen di jégaluwaale ci loolu di leen xamal daal moom fii moom lu baax rek moo fi am leen amu fi ay taalibee fi nekk yoo xam ne fas yéene wéy ci ndigal bàyyi ay tar rek jaamu yàlla ak liggéey ak jàpp seenum jàmbur ku leen xam ku ne njabootu Mamour Diarra ku leen xam ku ne ci loolu rek nga leen xam leen moom yeneen doxin wala jeneen jikko du seen doxin kon nag mboolem ku ci dox wala nga wax ci tàmbaleeg Cheikh Mountakha Sëñ Sidi ak ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen ñaanal di ñaan yàlla Sëñ Tuubaa fayal nu leen njabootu Mamour Diarra yi nga xam maa ne ci seen kanam it maa ngi leen di sant ci rawat ni kilifa yëpp seeni taxawaay rafet na ndax ñoom ñëpp wax dëgg sonn nañ ci lool guddi ak bëccëg ngir lu dakkal mbir mi ak lu mën a fexe ba lii bañatee am kàddu sëñ bi nga xam moonu boole yilif nag bi mu agsee rek la wax yëpp daal di jeex moom ñooñu ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaaxaat nag ci li nga xam ne moom la ñu donn te kilifa yi nekkee woon ko doon ko dund ba wan nu gannaaw te ñun ñoo leen di fekki ñuy ñaan nag yàlla sàmm nu aaral nu li jamono ji léeg-léeg ak li muy yàqu yàlla musul nu ci gàllankoor yeeg ndog yi saxal nu ci ak taalibu saxal nu ci ak jub saxal nu ci jaamu yàlla ak musul nu ci ndog yeeg gàllankoor yi ba lu suñu yoon niwul ñun ñu bañ caa dugg bañ caa def dara ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jaajëfal ñëpp jërë ngeen jëf.